yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. waaw jërëjëf ci laaj boobu nga laaj muy wàllu seet muy lu am solo loo xam te ni doomu aadama bi soo dee dund war ngay jékki-jékki sàcc sa bopp xollu say mbir waaye ci boo koy xoll na doon loo xam te ni lu dagan lay doon ndax seet yu dagan yaa ngi fi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul tukki te li si xaarul te it ñun xam-xam bi ñuy seete muy xam-xamu ramli yàlla mooy yónni Jibril mu jàngal ko yonent yàlla Idris di xam-xam bu wér boo xam ni wax nañ ni waa Bannoo Xasad di xeet bi yonent yàlla Idris bokk bi ñëwee ci Seydina Muhammad bay dellu laaj nañ ko ni ko ndax seet boobu yonent yàlla Idris daan def mën nañ koo wéyale yonent bi xamal leen ni leen ko ci defee nam ko daan defee dagan na waaye ko ci deful nam ko daan defee daganul kon seeti dagan yaa ngi fi ñun nag ramli la ñuy seete muy xam-xam bu wér boo xam ni néewaane nga seetal ci doomu aadama te néew la gis nga ma 100% day mel da nga koo tegal seetu rek ay mbiram da ngay dem ba li nga war a gis lépp boo ko waxee moom mi ngay waxal dina xam ne lii ngay wax dëgg la te bala may sori sax mos naa cee seetal benn naar Dubaay wax ko ba wax ko ni ko yow sa télé gii la dal mu ngi la dale ci soxna soo xam te ni da nga doon séq ak moom te lewu la doonul sa soxna wax ko kañ la ko dal ak fan la ko dale ak ni mu ko dale yëpp te seet googu moo koy génne muy ramli nga xam ni kon foofu sax nit ñi war nañ cee gën a bàyyi xel maanaam soxna soo takkul di wër di caaxaan rek xëy na di nga dajeeg soxna soo xam te ni di nga sëy ak moom fa ngay jëlee ak télé wala néew ak néew kàttan ba faaw kon loolu lu jar a bàyyi xel la ba soxna sax fi mu toll boo ciy dugg li am solo mooy nga seetlu ko ba noppi doog cee dugg. comme kii nga xamante ni mooy soxnay Sadio Mané bi comme seet nga ko. waaw yàlla dogal na nag seetluñ ma santul googu jot yàlla dénku ma ko wax dëgg fa yàlla jékki-jékki di seetloom santuñu ma ko moom duñ ko faral di def waaye xam naa xel ni Sadio Mané fi mu bokk ñoom duñ dugg ci dara te seetuñu ko waaye seet gi ma leer muy xoolug saayir muy xoolug bët te leer ci bopp sénégalais yépp mooy qualité yi nga xam te nii moom la ñëpp di maase wax ci xale bi loolu moom xoolug bët la di xoolug saayir gom te ni ma leere noonu la leere ci bopp sénégalais yépp ni Sadio def na ko waaye beneen bi muy xoolug baatin gi xam naa ne fi mu bokk duñ dugg ci dara te xooluñu ko te it xale bi wax nañ ni alxuraan mu ngi ci ab dënnam te jigéen nag alxuraan nekkee ci ab dënnam ah man te yem ak jigéen gi am te si nag alxuraan nekkul ci dënnam waaye daal comme loolu taxuñoo jóg li am solo rek mooy dañ doon wax nit ki war ngay jékki-jékki di seetlu say mbir ngir nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ngir nga xam say gàllankoor ngir nga mën a xam say sarax ngir lu mën a jëmale kanam ak loola war a loola aar ak loola sàmm foofu la ñuy yemale sunu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti.